أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي ديغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, waxoon nan ci waxtaan wi jiitu ne yàlla li tax mu bindunu mooy ñu jaamu ko rekk, te jaamu ko du ko jariñ dara, mooy ko tamit du ko wàññi dara. moom subhanahu wa ta'ala moo wax ci alxadith alqudsi ne yéen sama jaam ñi mënu leen ma lor ci lenn, mënu leen ma jariñ ci lenn ak lu ngeen mën a def. yéen sama jaam ñi, ka njëkk ci yéen ba ki ci mujj, muy nit di jinne, bu ngeen maase woon di jaamu yàlla seen kemtalaay kàttan, du yokk ci sama nguur gi dara. yéen sama jaam ñi, ka njëkk ci yéen ba ki ci mujj, muy nit di jinne, bu ngeen maase woon di ma moy seen kemtalaay kàttan, du wàññ ci sama nguur gi dara. yéen sama jaam ñi, ka njëkk ci yéen ba ki ci mujj, muy nit di jinne, bu ñu daje woon ci benn barab ñaana ndooma, dinaa may kenn ku ne la mu ma ñaan, te du wàññi ci li nekk ci sama màngasin yi lu dul lu tol ne la pusa boo tàbbal ci géej génnewaat ko di wàññi ca ndoxum géej ga. yéen sama jaam ñi, seen jëf yi lépp lay bind, dara duma ci rëcc, duma ci bàyyi leen, te lépp la leen di fay. ku ci dajeeg aw yiw nag na sant yàlla, ku ci dajeeg sofaan ba moo ko teg boppam. loolu nag di xadis bu xaw a gudd, mi ngi tàmbalee yaa ibaadi innakum lan tablughu durri fa tadurruni. ngir bañ a guddal moo tax indiwuma ko ci arab bi. waxi sun borom jooji nag day wone ne jaamu gim nu sant te tax mu indi nu àdduna sunu njariñ dong la. ñàkk jaamu yàlla sunu lor rekk la. kon jaam bi waruta am benn soxla bu dul jaamu buur bi ko sàkk, waruta am jenn yitte judut li tax boroomam indi ko fi. laneen lu mu soxlawoo, laneen lu mu yittewoo lu dul loolu rekk alkande la koy jural ëllëg. sunu jamono ji nag nit ñi dañoo teg fële li tax ñu bind leen, sàggane ko, woyofal ko, muy jaamu yàlla, di rey seen bopp ci li ñu bind ngir ñoom, muy li nekk ci kaw suuf ak ci biir suuf. sunu boroom moo wax ci alquraanul karim ne huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian. mu ne li nekk ci suuf si lépp yàlla da ko bind ngir nun. kon li nu njëkk a wax muy jaamu yàlla gi noonu la war. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun. te kenn duñu ko defal nag. li nu mujj wax nag yàlla na ko warlul. wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi risquha. te yàlla lu mu wax def ko. kon am xel mooy def li la war te bàyyee yàlla lim la warlul. mbokk yi, nanu góorgóorlu ci jaamu yàlla lu nu man. mooy ndigalal yàlla minu moom, di yillay sunug am,
te xamuñu fu sunu dund di yem. dafa am wax ju am solo ju ñu askanale al imam ash-Shafi'i mu ne aqalu nnaasi man taraka ad-dunya qabla an tatrukahu wa anaara qabrahu qabla an yaskunahu wa arda rabbahu qabla an yalqaahu wa salla al-jamaacata qabla an tusalliya alayhi wa xaasaba nafsahu qabla an yuxaasaba falyawmu amalun bila xisaabin wa gadan xisaabun bila amalin. mu ne ki ëpp xel ci nit ñi mooy ki teel a woon gannaaw àdduna bala ko àdduna war, di jëf lu koy dàqal lëndamuk bàmmeel bala mu ca tàbbi, bégloo boroomam bala moo dajeek moom, di saxoo jullik mbooloo bala ko mbooloo mee jullee, tey xool yi jëfam bala ko yàlla xool ëllëg yowmal qiyaam. mu ne àdduna si barabu jëf la, alaaxira nag barabu càmbar li nga doon jëf la. kon mbokk yi nañu njëkkanteeg sunu dikk ci jëfe ndigali yàlla yi, muy jaamu ko te bañ ko booleeg dara. jaamu yàlla yi nag woor weeru koor wi ñu nekk da cee bokk, muy farata ci bépp jullit. kon nañu ci góor-góorlu bu baax lu nu man. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala muhammadin.